Allahu akbar, Allahu akbar. Alhamdulillahi azim al-ihsan wasi' al-fadli wal-judi wal-imtinan wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد mbokk jullit yi maa ngi dénk sama bopp ragal yàlla di leen ko dénk ku ragal suñu borom tabaraka wa taala mu fegal ko wépp ay waaye dana ko gindi tegtal ko ci li gën ci mbiri diineem ak mbiri àddunam mbokki jullit yi nga xam ne jëf yi li ci gën a sell melokaan yi li ci gën te suñu boroom gën koo sopp mooy tudd suñu boroom tabaraka wa taala Tirmisi nettali na jële ci Abi Darda radiyallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ne ndax duma leen xibaare li gën ci seeni jëf te gën caa sell fa seen boroom gën caa yëkkati ko ay daraja kën sax ngeen di dundule di joxe wurus ak xaalis ak tuyaaba sax ngeen dajeeg seeni noon di dóor seeni loos muy dóor seeni loos ñu ne ko akay yaa rasulallah mu ne tudd suñu borom tabaraka wa taala tudd yàlla suñu borom tabaraka wa taala digle na ci alquran ci ay barab yu bari xemmem loo tagg ñiy tudd yàlla gën gaa rafeti tagg gën gaa teeyi tagg suñu borom a ngi wax ne yaa ayyuha alladina amanu uskurullaha zikran kasira yéen ñi gëm yàlla dee leen tudd yàlla tudd gu bari wax ni fa isa qadaytum manasikakum su ngeen ajatee ba jeexal seenu aj faskurullaha ka zikrikum abaakum na ngeen tudd yàlla lu raw ni ngeen di tuddee seeni wayjur ak ni ngeen koy fàttalikoo nu ko gën a tar ni ngeen koy tudd suñu borom tabaraka wa taala moo tax mu ne waskurullaha fi ayamin maadudat waskurullaha fi ayamin maalumat suñu borom tabaraka wa taala melal na jaamam ñi gëm yàlla ci dëggu ci seen ngëm nee na ñooñu day ci tudd yàlla ci la seen xol di dale allasina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah ala bi zikrillahi tatma'innul qulub na ngeen xam ne xol daal amul dara lu ko mën a tax a dal lu dul ci tudd suñu borom tabaraka wa taala borom bi wax ne ñi nga xam ne ñoo am xel inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi llayli wan nahaar la ayatin li ulil albab alladina yaskuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim kon ulul albab mu borom xel yi dëgg ñi jëfandikoo seeni xel mooy ñi nga xam ne fu ñu toll ñu ngi tudd yàlla ci melokaan bu ñu mën a nekk bu ñu taxawee bu ñu jekkee bu ñu tëddee lépp rek ñu ngi tudd suñu borom tabaraka wa taala borom bi ne wa saakirina allaha kasiran wa saakirat aada allahu lahum magfiratan wa ajran azima bi mu limee melokaan yi nga xam ne mooy melokaan yu jullit ca mujj gën a mu ne ñuy tudd yàlla lu bari di ay góor ak i jigéen ñooñu day suñu borom daal na leen ak njëggal ak pay boo xam ne bu mag la suñu borom tabaraka wa taala bi mu xamlee ne jàkka yi moo digle ñu tabax ko ne yusabbihu lahu fiha bil ghudwi wal asal rijalun la tulqihim tijaratun wala bay'un an zikrillah wa iqamis salati wa ita'i zakat nee na ñi nga xam ne ñooy jaamu yàlla ca néegam yooyee mu digle ku ko yëkkati suba ak ngoon nee na ay gaay la ñu doon yoo xam ne day yaxantu wala jaay ak jënd du dox seen diggante tudd yàlla ak taxawal julli ak joxe azak yaxaafoona yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar ndax ñoom kat dañuy ragal di bàyyi bis boo xam ne bu boobaa xol yi ak bët yi yépp danañu wëlbatiku kenn ku ci ti bët yi xool jaaxle borom bi ne yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an zikrillah nee na seen soxlay adduna yii muy seen alal yi ak seen njaboot yi bu mu leen fàbbi ba mu dox seen diggante tudd yàlla wa man yafal dalik fa ulaika hum alxaasirun ko def lool kat
mel ni tënoo tudd yàlla foo toll yaa ngi ci lijjanti sa alal foo toll yaa ngi ci lijjanti sa njaboot ndax ñaar yooyu rek moo fi nekk almaal wal banuun waaye nee na yooyu nag bu mu dox seen digganteeg tudd yàlla ndax kat su doxee seen digganteeg tudd yàlla ku ko def da nga bokk ci ñi pàcc borom bi dellu wax ne allahu nazzala ahsana alxadis suñ borom day wàcc na wax ji gën a rafet ci wax yi te mooy alquran kitaaban mutashabiha mathaniya taqshairu minhu juludu alladina yaxshawna rabbahum summa talinu juluduhum wa qulubuhum ila zikrillah nee na alquran ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla bu ñu déggee ñu koy jàng loola day jàpp seenu yaram ba seenu yaram day mel ne dafa nagam seen xol yépp jëm ci tudd yàlla zalika hudallah yahdi bihi man yasha yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min haad nee na loolu nag mooy jubub yàlla koo xam ne bu ñu ko fàttalee bu déggee alquran dal di fàttaliku aw yaramam daw xolam bépp nekk ci yàlla ne nee la loolu mooy jubub suñu borom tabaraka wa taala waaye nag ku suñu borom maanu ci moom ba mu sànku kooku mënta am ku gindi borom bi dal wax ne wallasina isa faalu faaxisatan aw zalamu anfusahum zakaru llah fastaxfiru li zunubihim wa man yaxfiru zunuba illa allah wa lam yusiru ala ma faalu wa hum yaalamuun mu ne ñi nga xam ne daal ñu gëm yàlla lañu ñu ragal yàlla lañu bu ñu juumee rëccile ba def loo xam ne naka su dul noona la tooñ seen bopp dañuy daal di tudd yàlla fàttaliku yàlla daal di jéggulu seeni bàkkaar te xam ne kat bàkkaar kenn mënu koo jéggale ku dul suñu borom tabaraka wa taala du ñu noor ca bàkkaar ba gannaaw bu ñu xamee ne lii bàkkaar la ba noppi duñ ca wéy waaye dañ koy tuub borom bi dellu melal ñi gëm yàlla ne innamal muminuuna allazina ida sukira allahu wajilat qulubuhum ñi gëm yàlla dëgg waxuma la sax ñoom ñu tudd yàlla waaye bu ñu déggee ku tudd yàlla rek seen xol day tiit wa isa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana bu ñu déggee ñu jàng alquran itam seen ngëm yàlla yokku wa ala rabbihim yatawakkaluun te seen borom rek la ñuy wàkkiirlu moom la ñuy wér seen mbir suñu borom tabaraka wa taala ci aaya yi digle na ñu koy tudd lu bari mu tagg ñi nga xam ne dañ koy tudd ngir aajo bu ñu aajowoo suñu borom tabaraka wa taala fa aajo gën a yem ak it ñàkk bu ñu mën a ñàkk a doylu tarfata ay lu toll ne xefet xippi jaam bi mënu koo ñàkk a aajowoo suñu borom tabaraka wa taala moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ki ne ko woon man daal njàngale yi lislaam yeegi yiñ ci tëral dafa bari ci man lool xëy na du ma mën yëpp dama bëggoon daal nga wax ma ci loo xam ne loolu nag gannaaw bu farata yi jàllee dama ci mooy jafandu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko laa yasaadu lisaanuka ratban min zikrillahi azza wa jal kon daal na nga takkoo tudd yàlla foo toll rek na saw gi làmmiñ di tooy ci tudd yàlla ci geneen gi ci des nag ni suñu borom taggee ñi nga xam ne ñooy tudd yàlla noonu la ngàññee ñi nga xam ne nag bu ñu tudd yàlla wala bu ñu koy tudd lu néew lay doon suñu borom melal ñooñu ne ñooñu ay naafeq la ñuy doon ñooñu borom xol yu wow la ñuy doon ñooñu ñu seytaane jekku la ñuy doon borom bi ne innal munafiqin yuxaadicuuna allaha wa huwa xaadicuhum wa isa qaamu ila alsalati qaamu kusaala yuraauuna annaas wala yaskuruuna allaha illa xalila nee na naafiq yi daal dañuy defe ne dañuy nax suñu borom tabaraka wa taala fekk seen bopp la ñuy nax nee na ñoom suñu jógee jëm ci julli dañuy tàyyeel lool njistal dañuy def te nit ñi rek moo leen di tax di jëm ci julli ak jaamu yàlla bu ñuy def njistal rek a tax ñu koy def nee na bu ñu tudd yàlla lu dul néew a néew a néew borom bi ne fa waylun lil qaasiyati qulubuhum min zikrillah toskare ak mbugal ñeel ñi nga xam ne seen xol day wow ci tudd yàlla ulaika fi dalaalin mubiin bëgguñu dégg tudd yàlla bëgguñu dégg njàngum alquran bëgguñu dégg njàngalem diine la ñuy bëgg dégg kay mooy leneen ay misik ak ay xibaar ak yeneen waaye bu dee alquran wala lu jëm ci diine moom daf leen di déranger nee na ñooñu nag seen xol moo wow ba tax na mbugal moom la ñuy mujjee suñu génn ca loola borom bi ne seytaane bokk na ci li muy liggéey bokk na ci li muy jublu ci fexe ba nit ñi naan sàngara an yuqia baynakum al adawata wal baxda fil xamri wal maysir nee na sàngara ak carte ak xeetu carte bu mu mën a doon seytaane moo ci xirtal nit ñi ngir bëgg a dugal ci seen biir ak noono ak mbañeel ndax yooyu fu mu amee rek carte ga ku ñu gañe bu xamee ka ko gañe faw mu noonu kooka sàngara itam ka ko naan ba tàggoog sagoom kooku lu nekk mën na ko wax lu ne mën na ko def wa yasuddakum an zikrillah ak nag mu dox seen digganteeg tudd yàlla nag ndax kii nit di werante ca carte ga
wala muy xalaat gañe gañ ko gañe wala gamu gañe moom ak ka nga xam ne naan na sàngara ba tàggoog sagoom kooku talatu tudd yàlla wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salaa dox seen digganteeg tudd yàlla dox seen digganteeg julli yooyu yëpp sàngara daf koy jur ak perte borom bi ne fa hal antum muntahuun moo ndax da ngeen ko bàyyi borom bi tabaaraka wa taala delloo wax ne ñi nga xam ne moom seytaane dina leen jekku dëgg da leen di fàtteloo tudd yàlla istahwaza alayhim sheytaan fa ansaahum zikrallah ulaika xisbu sheytaan ñooñu nag ñoo bokk ci kuréelu seytaane te ala inna xisba sheytaan humul xaasiruun borom bi tabaaraka wa taala xam ne ne tudd suñu borom tabaaraka wa taala làmb na mbooleem loo xam ne boo ko tuddee turu yàlla da ciy ñëw mbooleem jaamu yàlla yi sax lépp tudd yàlla la ba ci julli sax aqimi salaata li zikri taxawalal julli ngir nga tudd ma ndax biir julli yaa ngi wax allahu akbar yaa ngi jàng alquran yaa ngi tudd suñu borom tabaaraka wa taala ba bi julli kii jeex moo tax kon lépp loo xam ne tudd yàlla turu yàlla dina ci ñëw rek moo xam jéggalu la nga ne astaghfirullah tudd nga yàlla tasbih nga ne subhanallah tudd nga yàlla tahmid nga ne alhamdulillah tudd nga yàlla takbir nga ne allahu akbar tudd nga yàlla tahlil nga ne la ilaha illa allah tudd nga yàlla xawqala nga ne la hawla wala quwwata illa billah tudd nga yàlla istiaasa nga ne a'udhu billahi min ashaytan rajim tudd nga yàlla du'a xeetu ñaan boo mën a ñaan rek tudd nga yàlla ndax yàlla ngay ñaan rabbana ngay wax wala nga ne allahumma julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd nga yàlla naka noonu basmala looy def ne bismillah moom itam tudd nga yàlla kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne jaam bi su ko taxoo rek kon foofu toll mu ngi tudd yàlla ni ko borom bi waxe woon su taxawee su toogee su tëddee ñu xam ne tudd yàlla li ciy jóge ci ay may li ciy jóge ci ab yool ak li ci nekk ci ngëneel mënuñu ko am ci yeneen jëf yi ci des ànd ak ne moo gën a yomb ci jaamu yàlla yi nag ndax yëngutu gi leer min di yëngutu moo gën a woyof yëngutu bu beneen cër di yëngutu moo ko gën a jàpp làmmiñ li muy yëngutu ci bis bi di ko wax beneen cër bu defoon lu mel noonu borom dana sonn lool wala sax du ko mën ànd ak ne yoon yi muy am ci yëngutu làmmiñ boobu bu fekkee jëlee ko ci tudd suñu borom tabaraka wa taala lii kii am ci yool du ko mën a am feneen kon nag mbokk yi dañuy bari tudd suñu borom tabaraka wa taala waaye nag tudd suñu borom kenn du ca weesu nag li nga xam ne moo ñëw ci sharia yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko lu mu ca tuddalul ab lim bu ko wutalul lim lu mu ca wutal ab limit nga yem ca ndax ab lim ci jaamu yàlla la bokk lu amul lim soo tënkuwul ca lim ba jaamu yàlla ga du baax masalan tey julli gi ñu bëgg a julli ñu ne ñaari rakka la ku defoon ñetti rakka mu daal di yàq waaye loo xam ne amul limitam nag soo ko wutalee lim yaa yokk nga ca dara boobaa kon génn na masro lay daal tàbbi ci bidaa kenn du ko wutal aw melokaan woo xam ne sharia wutal ko kon tudd yàlla daal di ko waxee waskur rabbaka fi nafsika tadarruan wa xiifa wa duna aljahri min alqawli bilgudwi wal asal wala takun min alghafilin li ci gën a bari gën ca mooy ngay tudd suñu borom tabaraka wa taala ci nëbbu nga xam ne sax mën ngaa toog ci biir mbooloo mi yaa ngi tudd yàlla te kenn du ko xam tadarruan wa xiifa wa duna aljahri min alqawl doo ko xumbal loola boo ko dee di ko subaa ngoor doo bokk ci ñi nga xam ne ñu sàggal lañu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale nag jaam bi fi muy yeewoo ba fi muy tëdde moment bu mu toll bu nekk jàngal na ko fa zikr bu mu war a def bi mu yeewoo toog ci yalam yeew ne alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nushur ba muy dem ba dugg ca wana wa ñaan suy génn këram ñaan suy war ca la muy war ba muy tëddaat ci lalam fu mu toll rek yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal na ko fa zikr ba nga xam ne moom la fa war a def daf koy aar fii ci addunaam waaye daf koy jàppandal la ay mbiram waaye daf koy bindal ay tuyaaba yu bare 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 jaalana allahu wa iyaakum min azakirin allaha kasiran wa sakirat alladina aadda allahu lahum magfiratan wa ajran azima wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain